réalité bo xamanteni mom mo yëngal jamu Sénégal ciow li bari na lool muy ak walum gor jigen ni ciow lu bari na lool lool nenañ gor jigen ni mom bari nañu Sénégal ba ki nga xamanteni mom moy ci artiste bi ñu gën ko xam ci Wali Balogo Seck solo na fi ben touchette bo xamanteni drapeau bi présenté go jigen ni la ban gis gis nga am ci ciow lool non pour man artiste pam parce que mënu ñu ñëw suñuy wax ay waxu tubé yu jigen artiste bobu lañuy gis mu sol ko ay tubey yu xat yéré yu xat buñu dañuy gis ay photo yo xamné ben goor jigen sol ben yéré ci kaw ba ci souf mom mu sol même yéré bi ci kaw ba ci souf ñu joggé ci lolu gisat artiste bobu nonu ci walum saaki mu ñew téyé ben saak bo xamné saaku ñooñu la bo am ñaari tour yi bu gënam jégué jigen dal en tout cas ñu ñëwaat gis ko mu sol t-shirt bo xamné drapeau goor jigen ni mo ci nek dañu gis ni rab bu ñëk bi ak bu légui bi dafa am ngeen différent bu mag comme bo xolé boy légui ni rabé ay ñom ngaako blenné ay ñom dip ay ñom kanabas yo ban jangan nga am ci lool non kanabas boy la mais yo mang nga ci mo boy la ci yo non kanabas ñoo massé non tamit ci mo mais yo mang nga ci mo boy la ci yo non kanabas ñoo massé non tamit simo simo est ce que maguma sax hein mais est ce que maguma sax kan yow bon différence xam nga ku nekk ak sa jamono en fait xam nga tay ku nekk ak sa jamono muno yow solo wo nu suñu papa yi don solo wala nu suñu mami don solo da nga ñew fekk sa génération li lay sol dañuy dangal ba mu saf door ay déchiré te xam nga ne dangal baxul surtout ci goor dal ba mu saf door ay déchiré te xam nga ne dangal baxul surtout ci goor mais da ngeen koy mais man dangaluma boy li da dang de boy sa no grand grand bay yoy man dangaluma sa pain bi nga nan ma dagal lo ya nga andek te dangaluma donc au fait jamono la tay ñun ñu solo ni.